internet du grandThéâtretv di leen bëggeeti bu baax a baax di leen wax nag ñu ngi fii ak benn ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté ku ne buur géwël ne Pape Diouf buur géwël maa ngi lay char mais nuyu naa leen yéen waa grandThéâtretv sama kër sama kër kooku moom am naa sañ-sañ ne sama kër di nuyu Sénégal di nuyu Ndakaaru mais di nuyu mbokk internet yëpp waaw. gars yi namoon la lool tey ku xam buur xam ne tey jii nii danay génn sax mais la muy génn bariwul te tey jii nii fépp fu muy génn rek day xam fan la parce que bu ñu ñëwee tey nga ne ñu yéen grandThéâtretv dinaa waxtaan ak yéen kon nag dañ ciy sawar tey Kandji production woote indi fi Sidi Diop ci Grand Théâtre tey loo gisee loolu ak ban yëg-yëg nga ci am ci teew. waaw yëg-yëg bu fort ndax Kandji dafa am fu mu jaar ak ñun ndax man damay wax chaque jour rek ku fonk Pape rek ma fonk la waaw ku ko fonk rek ma fonk la dañoo tuddee Pape lamb ñoom Kandji ñëw def délégation jënd nag bu rëy indi ko fa indi fa xaalis bu bari ne ko gannaaw ñoo la jàppalee lii ci bis bi jàppalee ko Pa Abdou Fall kon Kandji bu xewlee indi Sidi Diop suñu rakk tamit loolu ñun dañ ciy teew dooleel ko jàppale ko dooleel ko parce que nag Kandji ji nañ loolu moo tax tey suñu teewaay fii ñu ñëw dooleel ko ci bis bi dooleel tamit suñu rakk. mbaa Pape Diouf dina ñëw parce que yow ku la gis Pape Diouf. mais xam nga nag Pape yu fu jinne lay def mën na toog bàyyi ba Sidi way ba mu tàng mu ne ba xër ñett li ma jaaxal nag mooy dafa nekkoon en voyage ndax dafa amoon benn xew Gambie jaba ji nekkoon marraine ñu invité woon ko nag mu dem mais xam naa ne daal bu teelee dugg ci dëkk bi dina defal booy bi surprise loolu lu ma wóor la. suñu taxawee buur mënuñoo waxtaan ak moom te waxtaanuñu si ay projet Pape Diouf am projet boo xam ne ni tey jii nii ñëpp ñu ngi koy waxtaanee ñu ngi ci 2020 muy arena bi. arena bi est-ce que c'est pas risqué buur. arena non c'est pas risqué. parce que jam ñaajo la. jam ñaajo tey jii nii képp koo xam ne amoo oto doo fa dem yan dispositif la gars yi jël pour arena bi. waaw mais man bàyyi ngeen ci xel bu baax. mais man mënuma gëm ni c'est pas risqué parce que tey gis nga boo demee Paris ngay tëgg Bercy dëkk yi ko wër yëpp dañ naan Bercy fi mu nekk dafa àllee boo demee Nice dafa sori Paris Lille Lyon Marseille Strasbourg mais ñooñu dañuy def ay navette def ay bus départ ñëw wut si Bercy mu doon événement arena ñun ñoo koy def événement lañ koy def bus yaa ngi fi ñu teg bus yi ci dëkk bu nekk mu doon ay navette nit ñi jënd seen billet ñu mettre bus yi à votre disposition ñu indi leen Dakar arena fête le 4 avril fête nationale ndax noonu la ko Pape defee woon 2015 Dock Pullman keroog bi mu dem Dock Pullman gars yi dañ ne Dock Pullman Pape risque la parce que Dock Pullman Paris kenn xamu ko koo jox adresse sax mu la fan la nekk mais da ko duy ba mu fees liggéey la laaj te pour man dinañ ci ànd ak presse bi ànd ak ci waa Ndakaaru ànd ceeg waa Sénégal ànd ceeg ñu ci war a àndal ñëpp dem réussir ko incha allahu rabbi c'est le Sénégal qui gagne Dakar am ndam Sénégal am ndam aar am ndam showbiz bi am ndam parce que du Pape Diouf rek ay am ndam mais pour man du risque. dinañ ci waxtaanat du yàgg dara Pape Diouf Wally Seck affaire yi tàng na et gis nañ tey jii nii le cas de tey jii nii Jay-Z ak yeneen artistes yi nga xam tey jii nii ñu ngi biir stage di def ay duo di def ay featuring di liggéey mais à quand loolu parce que concurrence bi gars yi nee nañ tar na trop. non amul concurrent amul concurrent non loolu nga gis. non Pape. et maintenant Pape Diouf comme tey jii nii bëgg a wuyu si concurrent bi. non amul concurrent Pape magu Wally la amul concurrent kenn ku ci nekk yaa ngi sa ruq di liggéey di am li ngay am di ko yóbbul sa njaboot kenn ku ci nekk yaa ngi jël sa wërsëg ci aar bi. kenn ku nekk yaa ngi jël sa wërsëg ci aar bi waaye 2019 l'information phare de Pape Diouf moom moo nekkoon li nga xam ne ni tey moom moo nekk le départ de Pape Diouf mu jóge ci Prince Art kenn newul sama ginnaaw parce que waxtaan ak yow mooy neex. xam nga yow da nga ma diggoon ne ma dañuy waxtaan taal ne lañ la may tuuti mais. non parce que xam nga newoon naa Talla damay ñëw kër ga ñu waxtaan mais Talla daf maa ne comme tuuti rek te man xam nga ni su tuuti sama yaram dafay tàng parce que internet yi dama leen di bëgg di jox information yoo xam ne ni tarkal TV moo doy waar grandThéâtretv moo doy waar mais bon jóge na fa ci jàmm parce que li may wax rek Pape Diouf ak Prince Art famille la liggéey booleetu leen liggéey day am app mais mbokk du jeex te ñoom ay famille lañu kenn mënatu leen tàggale mais nag Pape dem na ba sentir ne xëy na moom xajatul ci ginnaaw kenn te it am nañu bootu ci ginnaawam te it ay raqam ña nga fa jot na tamit ay raqam génn wane seen bopp te ndab kenn du ko ñiit mu bëgg a dem liggéeyal boppam du dara
dafa génn dem liggéeyal boppam rek mais diggante Pape Diouf ak Presse Art tey lañ gën a doon famille tey lañ gën a doon benn tey lañ gën a ànd mais nag par rapport ak liggéeyam ber na yëf boppam PDG groupe ànd ceeg waa Subatel maxu Subatel di suñu ménagère ànd seeg staffam ñun ñëpp ñu ànd ci ginnaawam di liggéey. ñu far ci wéyu boy ni que balaa Arena di ngeen génne album boo xam ne ni tey jii nii Arena ngeen di ko live double album. ñaar ndax janvier fin janvier bi international bi dina génn album international bi dina génn fin janvier mais incha allahu rabbi mars dinañ génne album boo xamante ni uniquement pour Dakar Arena la. mais ginnaaw Pape Diouf kenn newu ci ginnaaw Pape Diouf ginnaaw Pape Diouf ñu ngi ci ànd ak waa Subatel maxu di ménagère am ànd ceeg waa Subatel ak label bu bees bi nga xamante ni mooy PDG groupe ak staff Pape Diouf bi nga xamante ni changé wul Pape ñi mu nekkaloon démb la nekkal ba tey bu amee luy yokk day yokk te nit dañuy yaatal mais ku ne xam ne ni jël na liggéeyam dénk ko maxu di jeune boo xamante ni jeune bu ambitieux la jeune bu ñeme liggéey la jeune bu bëgg Pape Diouf mais nag jeune boo xamante ni ku xam li muy def la ku xam fi mu jëm ku ñeme fi mu jëm jël na liggéey bi dénk ko jël ba dara gajaga dénk ko communication am muy koo xamante ni macha allah bu waxee ñëpp kontaan di koo xamante ni wax dëgg fa yàlla kàllaamam set na waxam set na am na yar ñun ñëpp ñu topp seen ginnaaw ànd ak moom di liggéey bëgg suñu leader jëm ca kanam loolu rek moo ñu tax a jóg liggéey rek a ñu tax a jóg. après Arena juin da ngeen di dem Sorano après juin ba di ngeen ñëw Grand Théâtre. non dañuy dem Olympia après Arena dañuy dem Olympia parce que Pape 2020 bi day dem Olympia non après Olympia dañu war a def tournée internationale 73 dates ak waa Universal yoo xamante ne ay festival la 73 dates la Pape am yoo xamante ne ay ak waa Universal la suñu paree foofu dem tournée Amérique bi 1 mois la suñu paree ñu dem Olympia. suñu paree nag retourné waat incha allah rabi décembre bi am na surprise du ñu génn Dakar incha allah. en tout cas du ñu génn Dakar. mooy buur nee naa la li Kon